ngi netali sax ben témoignage bo xamni rek parce que nak du ko xamni man dama ko xamone ci média yi xam nga man dama nekkone à l'étranger manan def bo sane joggé jeune afrique ñeu fi vacances wala dara mu may invité ci émission tout diiné ak jamono ma am nak luma dund ak mom lo xamni daf ma mësa invité ci ben émission diiné ak jamono je pense émission bi mu tambalé mom mu toglu yag di wax ci ben homme politique di wax ci mom di xulo dal ak mom bi ma joxé cadeau nak mani man vraiment gisséwuma journalisme ni té buma xamone li la fi wax duma ñew affaire bi def clash bu mak ci réew mi xey suba média yi wax ci mais mom mu woma ni ma daf ma bëgg gis bima ñëw ñu dajé birom mi ngi dugg ci ben Mercedes di bu ñuul diko dawal lool daf ma frappé di dawalal bopam parce que c'était la première fois man ma gis ko en dehors de ñu tok ci plateau bu ñëw tok mun ma xam nga bon ni nga wax demb sa xalaat la man bima tollé ni yow ni la meloon tane li ma xalaat dama koy wax motax vraiment dama ci respecté motax mo wala pour ñu waxtaan bi ñuy waxtaan amna ñaar yu ñu wax man ak mom parce que wax nañ ci werdu tidiane par exemple makoy laaj nan ko mais lan ngay werd ak yan tour ngay werd ak yoy munima man nak yalla dem na ba rusna sax diko ñaan yenn mbiri ndax dama juddu ñak sama bay nek xale bu ndaw mu may ma defal ma lima defal lepp donc dem na ba rus sax diko ñaan ba dem ne ko mais serigne lan lay def ci journaliste dal munima japp na ni journalisme dafa bax ci démocratie waye lu upp lolu sax man dama japp ni serigne du liggey ni ma jang na li doomu serigne ji xam yépp xam naa ko waaye fallait aussi ma am métier loolu moo tax ma créé wal fajiri pour mën a liggéey donc loolu daal lu ma dund ak moom la loo xam ni mën naa koo témoigné tey li ma ci jàpp nag comme leçon mooy nit ku gëmoon boppam la nit ku gëmoon ni presse mën na développé réew mi la nit ku gëmoon liggéey te doomu serigne la bu ko neexoon mu toog di jël addiya nit ko tolérant la woon aussi parce que nit ko du clashé ak yow en direct à la télé nga xëy suba woo ko pour wax gentleman voilà voilà il faut nga nekk voilà voilà nga nekk voilà loolu daal moom vraiment témoignage la boo xam ne mën naa ko def ci moom. Jërëjëf merci beaucoup alors Oumar Seck dañ ciy des tuuti parce que ni mu demee moom Sidy Lamine am na ci luñ ci wax.